benn xale ngi nii bu am lu ko metti lool am lu ko jaaxal lool lépp nag moom dafa dellu si ci yàlla suñ borom moom seetlu na ni rakkam ji mu nekkal ci biir kër gi ñoo bokk ndey ak baay mais moom lu muy yëngu rakk ji moo ko ci ëpp li nga xamante mooy moyen moo xam ci wàllum école ba moo xam ci wàllum bërëbu liggéeyukaay bi te moom fépp fu mu yóbbu rakk ji moo koy ëpp moyen foofu nga xamante foofu la ñu jëm ci wàllum liggéey buñ nekkee ci géej gi sax nekk di napp jën rakk ji bu ki nga xamante moo seefee maanaam loolu nga xamante moom la ñuy liggéey rakk ji la gën a jox favori te moom moo fi indi rakk ji maanaam lépp lu ñuy yëngu daal rakk ji moo ko ci ëpp moyen bu baax a baax te loolu lépp nag yàgg na ko seetlu bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy situation bi. waaye lépp nag moom muy liggéey découragé wul benn yoon ci bérébu liggéeyukaayam ànd ak cawarte ànd ak kontaante bu baax a baax di encouragé ki nga xamante ni mooy rakk ji. loolu lépp nag moom mu ngi jàpp ne lu am rek yàllaa ko dogal waaye nag yàllaa ko dogalam jaam ak pexeem benn jour dem na juma julli ji ba ñëw am lu ko metti mu toog science at affaire bi chaque jour man sama rakk ji nga xamante ni moom laa nekkal ci biir kër gi toujours moo may ëpp moyen ci lépp loo xamante ni ci lañ jëm ñaan na ko yàlla suñ borom pour yàlla won ko li nga xamante nii maanaam moo waral loolu. ci loolu lépp nag moom mu ngi ànd ak gëm yàlla bu baax a baax ginnaaw loolu nag mu bàyyi noonu dal di dem fi nga xamante ni nag mooy ci école ba jàngi même bi mu jàngee ba noppi encore bi muy wàcc heure wàcc jot loolu dem dafa lire benn histoire boo xamante ni comportement jigéen ci biir kër néegu sayam moom lay jàngale ci boobule histoire mu ne histoire bi nag moo waral man lépp lu may yootu ànd kook sama rakk ji moom moo may njëkk a jot ci loolu bayil bu ma demee kër ga sama yaay ak sama papa ku ma ci njëkk a tase dinaa la laaj li nga xamante ni moo waral loolu bi mu ñëwee nag ba def li nga xamante ni moom la warloo ci biir kër gi ci noonu nag la laaj yaay ji nee na ko yaay man dama seetlu ne man lépp loo xamante ni maa ngi ciy dugg di ci yëngu ànd kook sama rakk moom may ëpp moyen ci liggéey boobu nga xamante ni ci laa nekk ànd kooku moom chaque jour nag moo xam école wala bérébu liggéeykaay bu moo ko mën di yóbbu man seetlu naa ne sama rakk daal moo ma absence bu baax a baax a baax loolu nag ma bëgg na xam yaay lan moo waral loolu ci noonu nag la yaay tere ko histoire bi nga xamante ni moo waral lii nga xamante ni moom moo ko daal ci noonu nag la ne ko doom lépp man mi maa la tooñ ndax jamono ji nga xamante ni sa papa mu ngi may labat pour andi ma ci kër gi maanaam dañu ma toppandoo maanaam maa gën a nekk miss bi nga xamante ni moo gën a rafet ci biir dëkk bi chaque jour nag sa papa lépp lu ñuy mën di def moom mooy def effort pour mu am loolu nga xamante ni bëgg na ko ci man maanaam bu nekkee ne sax moom dafa bëgg ak tedd ak man moom mooy def effort ba jot ci man ndax man chaque jour damay xel di bañ loolu bokk na ci li nga xamante ni moom laa dund ak sa papa ba tax na man jamono jooju aw ma woon dara loo xamante ni maa ngi koy xalaat ci sama ëllëg naan lii dina ma jural leneen ndax sama bànneexu bàkkan rek laa toppoon ci noonu nag ak sa papa di ma muñal ànd ak man di comprendre li nga xamante ni moom laa nekk ma koy naqaral chaque jour maanaam jamono jooju nag ci la jël am ëmb mu nekk yow mii ci jamono jooju nga xamante ni ci lay tooñ sa papa maanaam di ko naqaral sa papa ci laa jële ëmb mu nekk yow mi nga xamante ni yaa toog nii di ma laaj bi nga xamante ni man jot naa ne xam naa ne am naa ëmb ci digganteem ak moom mu ne sa papa daal faw ma sonal ko comme que man sa papa man moo ma yàgg a topp te moom yor na xaalis faw ma sonal ko bu baax bi ma yëgee loolu nag damaa mujjee féete bés bi nga xamante ne nii ci laa yéeg demee hôpital yéeg ne man mi kat man dama ëmb ci noonu nag sa papa bañ na ba sonn pour bañ maa jox xaalis mais bi ma koy jox àndut ak li nga xamante ni mooy bànneexam maanaam joxewu ma ko ci nafsu bakkanam mu nekk loo xamante ni métti woon na ko lool te itam fépp fu ma mosaan a jaar dañuy topp ci sama gannaaw may yor or yor xeetu fleur boo xalaat dama ko daan yor maanaam dama daan am ay ñoo xamante ni ñu may garder fu may dem invité waat ñi nga xamante ni ñooy sama gardien maanaam ñi nga xamante ni ñooy samay jaam ci biir kër gi nga xam ne ñoom laay liggéeyloo ma invité waat leen ci biir kër gi
lépp nag sa papa di naqarlu loolu am ci lu ko metti lool te boobu yëpp man maa ngi maanaam omb bu ndaw mu nekk lu metti sa papa lool ci loolu lépp sa papa dafa ànd ak dal ànd ak muñ ndax moom nit ku dal ànd ak man ci li nga xamante moom laa nekk ci biir kër gi ci noonu nag ci nga mujjee juddu ñu teg ci ay weer yu néew nga mujjee juddu nag ci at moomu nga xamante ne nii mooy atum njëleer yi nga xamante ci lañ duggoon ci biir dëkk bi ma fettewaat bés boobu bi ma koy fette nag sama goro mu ngi taxaw ci sama wet ak sama goro bu góor am lu ko metti lool nee na ko yow delloosi sa xel li nga def sa papa ji yëpp wala li nga def sa borom kër ji yëpp mbaa yaakaar nga xam nga ne li nga def sa borom kër mënu la jig benn yoon ci loolu lépp nag ma ànd ak sama yare dëkku nan ko loolu lépp nag xam naa ne jàmm rek moo ci mujje juddu ci loolu lépp nag nagu moon kenn koo xamante ni wax na ma ak dëgg ci li nga xamante ci laa nekk mu nekk loo xamante ni jamono jooju maa ngi dund bànneex sa papa moo ngi dund naqar encore ma dëkk di la nampal ci naqaral sa papa maanaam li ma lay nampal lépp maa ngi lay nampal ci naqaral sa papa maanaam man maa ëppoon baat ci moom amuloon baat ci man ndax man maa doon teggi mu nekk loo xamante ni lu ko metti la lool moom nag chaque jour day xëy andi ji li nga xamante ni moom laay dundee ak yow donte sax amoon na xaalis mais dafa amoon nekk nit koo xamante ni ku am jom la suturaal na ma guddi suturaal na ma bëccëg kenn yëgul histoire bi moom rek ak ki nga xamante ni mooy ay parents am ñoo yëgoon histoire bile mu nekk koo xamante ni ku dal ku teey la ci laa toogaat tàmbalee yëddaat sama bopp xam ne kat man nekkuma ci yoon te nekkuma ci dëgg ci laa tàmbalee changé amaat beneen comportement ak sa papa ginnaaw bi nga xamante am naa comportement beneen boo xamante ni sa papa maanaam man maa koy xel di neexal chaque jour may ànd ak moom te moom mu ngi ànd ak man ci sincérité ànd ak man ci fidèle ci noonu nag ci laa jël ëmb ba yàlla dogal ma am sarak ji nga xamante ni moo nekk ci kër gi ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg di ko wan yoon yi nga xamante ni noonu la ñu foofu ngeen war a jaar ci loolu lépp nag sa rakk ji ma nampal ko ci mbégteem sa papa maanaam du ma merloo sa papa du ma ko jooyloo benn yoon te du ma ko topp ci dara te du ma ko forcer itam ci dara lépp man maay jóg dem wuti ni sa papa nga xamante ni noonu sa papa deme di wuti ji noonu lay ànd ak moom dem wuti li nga xamante ni mooy lu ñu mën a indi ci kër gi loolu lépp nag man maa ngi gis yaa ngi ànd ak sa rakk ji yaa ngi sonn ndax yaa ko gën a sonn fépp fu ngeen dem yow yaay liggéey sa rakk ji nag mooy mujjee séere foofu nga xamante nii mooy place bi nga xamante fi nga ko yóbbu sa rakk ji loolu moo tax moom mu nekk koo xamante nii lépp lu ngeen yootu moom moo lay njëkk jot ca loolee ci loolu lépp nag ma gis sa njàmbaarte mais yow yokkatoo benn yoon tooñoo kenn man maa la tooñ fépp fu ngeen dem maa ngi gis ne sa rakk ji moom mooy gérer place boobu te yow itam danga ko nangul fépp foo xamante ni fa nga ko yóbbu danga koy nangul loolu nga xamante ni mooy ndombu tànk liñ koy teg yow nga nekk ab surgaam nekk ci ginnaaw napp jën ñu xool kan moo ci nekk njiit li ba nga xamante ni ànd nga ko ak ay nit sarak ji sax ñëwagul woon gis naa ne sarak ji ba mu ñëwee ba mu bokkee ci concours ba moom mujjee jël li nga xamante ni mooy première ci concours boobu nga xamante ni daañ ko def ak sarak ci wàllum nëpp sarak yi encore moo la ci gañewaat bu baax mais chaque jour man maa ngi leen di ñaanal waaye loolu rek moo waral li nga xamante ni amoon naa ko ak sa papa moo waral mënoo loo yootu doo ko gaaw a jot loolu lépp nag ginnaaw bi nga xamante ni changé na man dama daan jóg jël defal jur gi li nga xamante ni moom la ñu aajoo muy wàllum ñax ak ndox bi nga xamante ni moom la ñuy naan ci loolu lépp nag sa papa di gën a kontaan ci man ànd ak mbégte bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy changement bu bees bi nga xam ne gis na ko ci suñu diggante bu ma demee ci fi nga xamante ni mooy teen bi ñuy rootee sama moroomi jigéen yi dañu may xel di waxtaanee naan kii kañ nga changé kañ nga mel nii ndax teen bi moom moo fi njëkk te moo fi mujj naaj bu xamul naaj bu tàng xamewul naaj bu sedd xamewul guddi xamewul bëccëg loolu lépp nag di dóob lépp pour rectifier li nga xamante ni jot naa ko dund ak sa papa pour mu gën a kontaan ci li nga xamante ni moom laa ko defoon pour mu fàtte loolu nga xamante ni lépp defoon naa ko te saa yu mu ñëwee jur gi lépp lu ñu aajoo man maa koy def maanaam damay ñëw
utali jur gi ñax andi ko ci kër gi te sa papa sax du yeewagul ma ñëw teddaat ci wetam balaa moo yeewaat dina jóg raxas li nga xamante ni mooy toilette yi ànd ak loolu lépp defaral ko li nga xamante ni moom la war a aajo maanaam gënal ko yéreem tàngalal ko ndox pour mu sangu ji balaa moo yeewu loolu lépp da ko fekk ci salle de bain bi li nga xamante ni mooy juróom ji encore moo ëpp jur ci biir dëkk bi maanaam sàmmkat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi yëpp ginnaaw bi nga xamante ni changement boobu am naa ko sa papa moo ëpp jur ci biir dëkk bi. tax na jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk woon ci biir dëkk bi daan ma jëy ci li nga xamante ni moom laa nekk woon muy musibaam naaru laay ñoom ñëpp nag dañoo mujjee ñeema ci li nga xamante ni mooy changement bi ma am loolu lépp nag sa papa. teewul mu nekk jàmbaar bu ma xëyee nekk ci waar yi moom encore day xëy nekk ci waar wi xaddiwul benn yoon day teel a xëy maanaam teel a wàcc ànd ak xel mu dal ndax xam nañ ki mu bàyyi ci kër gi léegi changé na mën na koo teel li nga xamante ni mooy njabootam ma nekk koo xamante nii maanaam man jàpp naa ne maay borom kër gi ndax lépp lu sa papa war a dem jigaan yi wala lépp loo xamante ni sa papa war naa dem jox ko nit mu koy defar man léegi man maay fabriquer loolu jox ko sa papa ngir mu aajowoo ko ndax damay dem bay rab li nga xamante ni mooy ay sër loolu lépp nag sa papa ànd ceeg bànneex bu baax a baax xelam itam dal di dal ci man ba fépp foo xamante ni sa papa dem na fa moom xelam di dal ci man ci noonu nag la jéeg yi nga xamante ni maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ma ubbi woon benn li nga xamante ni mooy projet pour fu ñuy jiyee li nga xamante ni mooy ceeb ñoom itam ñu ànd ak kontaante bu baax a baax ndax dem naa bu am ay employé ci li nga xamante ne nii mooy mbay mi nga xamante moom laa leen def ci biir dëkk bi moo mujjee nekk béykat bi gën a mag ci biir dëkk man maa la tooñ maa ngi jéglu nii la histoire bi demee histoire bi daal lépp man maa ko waral ba léegi nag moom dégg nañ li nga xamante ni moom la ko yaay ji nit li muy histoire bu doy waar ci noonu nag moom nangu naa jiital ki nga xamante ni mooy rakk ji topp ci ginnaawam ndax xam na ni yàlla moo ko jiital te ku yàlla jiital di nga jiitu ku ko nar a desal gannaaw itam da nga des gannaaw te da nga juutu ci loolu lépp nag moom mu am nekk koo xamante ni ku am xam-xam la ku mujjee nekk koo xamante ni ku am wilaaya la waaye nag lépp loo xamante ni muy war sag lu ñuy yootu rakk ji moo ko ci raw kon moom xam na ne foofu du palaasam na dem wutiwaat leneen moom nag moo mujjee nekk ki nga xamante ni mooy ustaas bi gën a mag maanaam sëriñu daara bi gën a mag ci biir dëkk bi ko yaay ji waxe histoire boobu ci la mujjee dem former ñoo xamante ni ay jigéen lañu nit li na histoire bi bu jigéen ñooñu nga xamante ni mooy ay élève am mujjee nekk jigéen ñi nga xamante ni ñoo gën a taaru ci biir dëkk bi gën a sel ci biir dëkk bi gën a yiw ci biir dëkk bi kon yow sama jigéen bayil xel li nga xamante ne nii maanaam mooy histoire bi jigéen lépp loo xamante ni mu ngi koy dund ci biir këram ak borom këram lépp bépp jikko boo xamante ni mu ngi koy dund borom këram day dellu siwaat ci doom yi nga xamante ne nii moom la ëmb wala doom yi nga xamante ni moom la amee ci biir sëy boobu kon jigéen yi rafetal leen seen comportement ci biir néegu sëy yi nga xamante ni ci ngeen nekk gën a wormaal ñi nga xamante ni ñooy seen borom kër Madial si Khéfane TV mu àndoon ak yéen jërë ngeen jëf.